الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala borom bindee fi yépp di julli ak selmal ci yonenteem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu dolli ko xéewal ta jàmmal ko moom ak saxaabaam yi ko toppoon. ginnaaw loolu ñu dellu si di continuer ci suñu jataayi weeru koor muy keppaaru koor di leeral ak a firi waxtaani koor suñu cheikh di suñu waajur Cheikh Salih al Fawzan yàlla na ko yàlla wattu tamay ko wér ku yaram. tey di juróomeelu jataay bi di guddik àjjuma di juróomi fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk tombeek fukki fan ci weeru mai atum 2019. jataayu tey bi cheikh bi di wax ci yitteeg julli tarawih te mooy naafila yi ñu julli ci weeru koor gi ginnaaw bu ñu julleegee ba pare ban solo la am ak yan yitte la ko l'islam jox. cheikh bi commencé wax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. cheikh bi ginnaaw bu mu tuddee yàlla subhanahu wa taala di sant yàlla mi borom jaami ak a julli ak a salmal ci suñu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yi àndoon ak moom ñépp. cheikh bi mu ne mimma shara'ahu allahu fi hada ash-shahr العظيم المبارك صلاة التراويح وهي خاصة برمضان تصلى جماعة في المسجد من بعد صلاة العشاء وسنتها يعني إذا صلوا العشاء وصلوا بعدها الراتبة يبدأون بصلاة التراويح. هذه سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخ بمني لي الله سبحانه وتعالى يونال تيوير ومعقوي دي ويرو كور weeru barkeel wi mooy julli naafila te mooy tarawih. yàlla subhanahu wa taala julli naafila da ko yoonal ci julli ñi ñu koy def ci at mi yépp, waaye lii di koor daf ko jagoo boo xam ne moom rek moo ko jagoo muy bu jullit ñu jullee gee ba pare dañuy dajaloo ci jàkka ji naafila li nga xamante ne ni moom mooy tarawih. ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare loolu mooy waxtu wiñ koy joxe. ginnaaw bu ñu jullee gee ba julli ñaari rakkaay naafila yu gee muy ratibatul isha ca lañu commencé tarawih di julli. cheikh mu ne loolu sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa tusalla jamaa fi l masjid mbooloo lañ koy julle, imaam bi mooy jiite mbooloo mi ñu daal koy julli ginnaaw gee. haadihi sunna fi salaati tarawih. loolu mooy sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullik tarawih. lan moo tax ñu tudde ko tarawih? summiyat bi tarawih li anna salaf kaanu yusalluuna 4 rakaat bi taslimayni thumma yajlisuun yastarixuun li annahum kaanuu yutiluuna alqiraa wa yutiluuna alrukuuca walsujud fa kaanuu yastarixuuna bacda kulli 4 rakaat wa hiya sunnatun muakkada hiya aakadu sunan. lan moo tax ñu tudde ko tarawih? tarawih ci arab mooy noppalu, loo xamante ne nii ku sonn noppalu. lan moo tax ñu tudde ko loolu? ndaxte ñii di salaf te mooy saxaaba yi ak taabiin yi, ñi nga xamante ne nii ñoo saxaaba yi àndoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeen yar seeni ndonga ci weeru koor ñëwaan dañ daan julli ñeenti rakka, ñaari rakka yu nekk ñu sëlmal ñaari yoon muy ñeenti rakka. dañ daan toog di noppalu ab diir ndaxte ñoom dañ daan jàng lu gudd ci rakkaay. benn rakka dañ ci daan jàng lu gudd naka noonu dañ daan bon rukoo ba day gudd, sujjóot ba tamit day gudd. moo taxoon bu ñu julli woon ñeenti rakka dañuy toog ab diir noppalu. kon ñoom dañ doon noppalu ñeenti rakka yu nekk, dañ daan julli ñeenti rakka noppalu, julliwaat yeneen ñeenti rakka muy juróom-ñetti rakka yi nga xamante ne moom mooy tarawih di naafila yi ñuy def ginnaaw julli gee ci weeru koor wi. cheikh bi mu ne wahiya sunnatun muakkada, sunna bu ñu feddali la. bu ñu waxee sunna muakkada ñi ko boroom xam-xam yi xamle mooy as-sunna al-muakkada hiya allati laa yanbaghi tarkuha yata'akkadu fi'luha. mooy sunna boo xamante ne bu ñu feddali la, dañ ko digle feddali ko, jaaduwul jullit bi mu koy bàyyi, jaaduwul benn yoon jullit bi mu koy bàyyi. loolu mooy sunna muakkada
taarif boobu noonu Cheikh Salih Fawzan yi yenn ci durusam noonu la ko taarife mu ne mooy sunna bi nga xamante ne ni jaaduwul jullit bi mu koy bàyyi. kon loolu moom mooy sunna al muakkada jullit bi da ko war di def waaye waru koo bàyyi. sunna bu ñu feddali la mooy loo xamante ne ni digle nañ ko ci sunna waaye àggul ci farata waaye lu ñu feddali la mooy lu ñu dëgëral la. cheikh bi mu ne aakatu sunan moo gën a dëgër ci sunna yi nga xamante ni dañ koy julli ci ay naafila. cheikh bi mu ne aakatu sunna yi gën a feddaliku nee na mooy tarawih mooy julli naafila ci weeru koor. summa istisqa te mooy jullik baaw naan mooy julli goo xamante ne nii suñ toogee ba taw amul ñu julli ngir ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wàcc am ndox wàcc ab taw. cheikh bi ne summa baada dalika baqiyatu sunan nee na ginnaaw bu yooyu wëyee yeneen sunan yi muy yeneen naafila yi daal ciy topp lu ci mel ni witar ak yeneen julli yi ñuy naafila bala ñoo julli farata yi ak ginnaaw buñ jullee julli farata yi. cheikh bi nee na li gën a dëgër ci sunna yi ñu gën koo feddali nee na mooy salaatu tarawih te mooy naafila yi ñu naafila ci weeru koor bi ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare. summa istisqa nee na mooy julli baaw naan te mooy julli gi ñuy julli bu taw amul jullit ñi daje di julli di ñaan yàlla subhanahu wa taala ngir mu wàcc taw. cheikh bi nee na bu loolu wëyee witr mooy jullit bi julli gi muy tëjee julli guddeem te mooy julli benn rakka ci guddi gi wala ñetti rakka wala juróomi rakka soog a tëdd wala boo jógee ba guddi nga naafila ba pare li ngay tëjee julli gi muy witr boobu tamit bokk na ci sunna yi nga xam ne dañ ko feddali waaye yi nga xam ne moom lañ gën a feddali ci sharia nee na mooy naafila bi ñu def ci weeru koor gi ak salaatul istisqa te mooy jullik baaw naan. wa hiya tufaalu fi ramadan xaasa lii di jullik tarawih ramadan moo ko jakoo ci lañ koy def ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko julli ñetti guddi jiite saxaaba yi wala ñeenti guddi ca ñeenteelu guddi ga mu daal di yéex a génn waaye ba mu génnee fekk saxaaba yi ñu dajaloo ci jàkkaam ji di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu génnul ngir julli ko waaye ba fajar jotee mu dajeek saxaaba yi ba julli fajar ba pare mu ne leen innahu lam yaxfa alayya makaanakum albaarixa walakinni xashiitu an tufrada alaykum fa taajizu anha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne umpuma démb ne yéen a ngi woon seen place ci jàkka ji di xaar ma génn jiite leen li nga xamante ne moom mooy tarawih waaye day dama ragal a continuer ñu daal koy farataal ci yéen te bu ko defee man ngeen a lot di ko joxe. kon liñ ci jële mooy ne salaatu tarawih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko kon sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul lu ñu sos ci lislaam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def jiite na ci saxaaba yi ñetti guddi ñeenteelu guddi ga muy ragal ñu farataal ko buñ ko pucc bu continuer di jiite saxaaba yi te buñ ko farataalee faaw ñëpp def ko ragal gum ragal loolu te moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di arrêté ginnaaw bi mu ko defee ñetti guddi yooyu ba jamonoy Omar ñëw Omar daal koy continuer ba suñu jamonoy tey ji mu nekk sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sunnaay saxaabaam waaye nekk sunna boo xamante ne nii Omar sunnaay Omar la tal umplewu leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu dénkee ñu jàpp sunnaam daf caa teg ne jàpp leen samay sunnaay saxaaba muy xadis bi mu wax ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin mooy leen ci sama sunna ak sama sunnaay xalifa yi nga xamante ne ñooy ñëw sama ginnaaw te mooy Aboubacar ak Omar ak Othman ak Ali kon yonent bi saa sallam ñun ñu sante ñu jàpp sunnaam mooy ci noonu la ñu sante ngir ñu jàpp ci li nga xamante ne moom mooy sunnaay xalifa yi nga xamante ñoo ko wuutu ginnaaw bi mu génnee àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu saxaaba yi ne leen démb de xam naa ne yéen a ngi seen place di ma xaar pour ma jiite leen waaye ragal gu ma ragal ngir ñu farataal ko ci yéen te buñ ko farataalee man ngeen a lottu pour joxe ko moo tax génn ma. wa taraka alxuruj ilayhim rahmatan bihim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax génnul mooy yërmaande gu mu am ci xeetam wi ak oyofal goo xamante ne nii bëgg na koo oyofal xeetam parce que buñ ko farataalee ñenn ñi mën nañ ko ba dina nekk loo xamante ne lu diis lay nekk si ñeen bokk waaye sunna la bu ñu feddali nga xam ne jullit bi waru koo bàyyi ci li nga xam ne moom mooy weeru koor sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a def Omar ñëw continuer ko ba suñ
jàmmi jamono ji te Omar avant mu koy def saxaaba yi dañu continué woon di ko julli waaye dafa gis ñenn ñi di ñii tàqalikoo ñii di julli fee ñii di julli fee Omar boole leen ci benn imaam ba léegi mu nekk sunna boo xamante ne ni julli ñi dañ koy def weeru koor wu nekk bu ñu julleegee imaam bi jiite ñëpp ñu julli li nga xamante ne moom mooy tarawih di julli naafila waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmaane gu mu am ci xeetam wi ak oyofal goo xamante ne nii bëgg na koo defal xeetam wi moo tax continué wul ko parce que bu ko continué woon dañ koy farataal ci xeet wi wa sunanu min salawatin wa ghayriha tuf'al wa tutrak xilaaf al faraid ndaxte umpalewu leen ne lii di ay sunan muy ay naafila ci ay julli ak leneen lu dul ay jullit bi da koy def léeg-léeg mu bàyyi ko mu wuuteeg li nga xam ne moom mooy farata suñ ko farataale kenn du ko bàyyi da koy def ku ko deful di nga ci am bàkkaar waaye sunna bu la neexee nga def ko bu la neexee nga bañ kaa def waaye def ko mooy li nga xamante ne moo gën ndax la ca ne ca yool bu rëy cheikh bi mu ne tuf'al wa tutrak xilaaf al faraid fa innaha la tutrak farata kenn du ko bàyyi fa li hada taxallafa anhum loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu noonu génnul ci saxaaba yi ngir jiite leen baada an thabatat salaatu tarawih min fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam bihim fi 3 layaalin aw 4 layaalin thabatat sunniya bi fi'liha wa intafat alfardiya bi tarkiha minhu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii wane ne sunna bii di sunna naafila muy salaatu tarawih sax na mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko 3 fan wala 4 fan loolu bokk na ci lii tettal ne sunna la bokk na ci liy saxal ne preuve bi nga xamante ne moom mooy saxal ne loolu sunna la waaye lan mooy dàq ne du farata sunna la mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko binaaw bi mu ko defee 3 fan wala 4 fan juróomeelu fan ba wala ñeenteelu fan ba génnul daal di jiite saxaaba yi muy wane ne kon lii di tarawih sunna bu ñu feddali la waaye du farata lan mooy saxal ne sunna la mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na saxaaba yi 3 fan 4 fan lan mooy wane ne du farata sunna la mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi gum ko bàyyi ginnaaw bi mu ko defee 3 fan wala 4 fan kon lii di naafila lii gi ñu def ci koor di ko def ci jàkka yi sunna bu ñu feddali la waaye du farata jullit bi bu ko bàyyi woon defu ko kenn du wax kooram yàqu na kooram wér na waaye yool ba mooy wàññeeku moo tax jullit bi war naa def kéemtalaay kàttanam xër di ko joxe ak jullit ñi di teew ci jàkka yi di ko julleendoo ak jullit ñi waru ko bàyyi guddi gu nekk ci weeru koor war naa dem si jàkka yi di ko julleendoo ak jullit ñi bañ koo bàyyi ndaxte sunna bu ñu feddali la yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ay saxaabaam daal di koy def fa yanbaghi lil muslim an yusharika al muslimin fi hadhihi al layali al mubaraka wa an yahdura salatu tarawih ma'ahum li yahza bi hadha al ajr al azim cheikh bi mu ne li war ci jullit bi mooy mu dem ànd ak jullit ñi ci guddi yi nga xamante mooy guddi yu barkeel la ci weeru koor teewe li nga xam ne moom mooy naafila yi ak tarawih ànd ak jullit ñi daal koy teewe li yaxza bi hada al ajr al azim ndax mu am yool bu rëy a rëy ci li nga xamante ne moom mooy julli googu qaala sallallahu alayhi wa sallam man qaama maa al imaami xatta yansarif kutiba lahu qiyaamu layl yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ànd ak imaam ci julli ba keroo imaam ba di pare dem nee na bindal nañ ko qiyaamu layl mooy julli guddi te la ca ne ci ay yool yu rëy a rëy la cheikh mu ne wa hada fadlun azim mudaafa kabira wa kathira li hadihi naafila al azim cheikh mu ne te loolu yiw wu rëy la yiw la wu rëy ak fulandi yu rëy a rëy yoo xamante ne ni yu bëri la ci naafila bii di tarawih muy naafila bu rëy a rëy ñu koy def ci weeru koor muy jullik tarawih cheikh bi mu ne fala yufarritu fiha al muslim jullit bi waru koo sàggane wa yanshaghilu bil qiil wal qaal waru koo sàggane dem di occupé ci yeneen mbir yoo xamante ne nii da koy sànkal ay waxtoom muy dugg ci ay wax yoo xamante ne nii du ko jëriñ fii du ko jëriñ ëllëg aw bi mutaabaati al qanawaat cheikh bi mu ne wala ngay topp di seetaan ay télé ak ay seen yoo xamante ne nii lañ cay def day yàq li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ak jullit bi waaye da koy sori li nga xam ne moom mooy diineem dem ci yeneen mbir yoo xamante ne da lay occupé loo ba doo mën a dem teewe li nga xam ne moom mooy naafila di xool ay mbir yoo xamante ne ni jullit bi waru koo xool nga xamante ne koy génne ci télé yooyu wala ci seen yooyu noonu nga xamante ne moom moo tasaaroo cheikh bi ne wa aktharu ma yubathu fiha lahwun wa la'ib te lu ëpp li ñu génne ci télé yi ay caaxaan ak i fo kese la wala ay bàkkaar moom la ñu génne ci télé yi cheikh bi mu ne wa liman inshaghala bihi képp koo xamante ne ni dafa dem yittewoo yooyu noonu bàyyi li nga xamante ne moom mooy tarawih nee na du fa jëlee lu dul
bàkkaar wala loo xamante ne ni ay fol ak ay caaxaan. cheikh bi mu ne fa ala al muslim an yuqbila ala hada sharaf. cheikh bi mu ne jullit bi li ko war mooy tedd nga ji yàlla subhanahu wa taala def ci weeri muy salaat tarawih ak yool bu rëy boobu noonu. nee na jullit bi dafa war dem jublu ci loolu bañ kaa raw. cheikh bi mu ne wa ala hadihi tarawih, jullit bi dafa war a dem jublu ci naafila bu demee ba julli gee ba pare dem àndandoog julli ñi dem julli naafila. nee na min ajli an yaqbala allahu alayhi, ngir yàlla subhanahu wa taala nangul ko, wa yalqaahu bil qabul, yàlla subhanahu wa taala nangul ko li nga xamante ne ni moom mooy ay jaamu yàlla. wala yuridu fa yuridu allahu anhu. cheikh bi mu ne waaye du dëddu li nga xamante moom mooy yàlla subhanahu wa taala, yàlla daal koy dëdd. kon ku jublu ci yàlla subhanahu wa taala, yàlla subhanahu wa taala jublu ci yow. waaye boo dëddoo yàlla, dëddu jaamu yàlla, dëddu jàkkay, dëddu li nga xam ne moom mooy naafila, dëddu fi nga xamante ne ni fa la gaa yi yàlla subhanahu wa taala yi di daje di jaamu yàlla, yàlla subhanahu wa taala dëddu la. te ku yàlla subhanahu wa taala dëddu di nga ñàkk li nga xam ne moom mooy aw yiw ak tuyaaba. cheikh bi mu ne daxala thalathatun almasjida wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jalisun fi ashaabihi yuhaddithuhum fa amma wahidun minhum fa jalasa fi lxalqa yastami li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa thani istahya yuridu an yansarif lakin istahya fastaxya allahu minhu. istahya wa jalasa yastamicu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fastaxya allahu minhum lian aljaza min jinsi alamal. wa amma thalis fa xaraja fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam alaa uxbirukum bi sha'ni thalath amma ahaduhum fa awaahu allah wa amma thani fastaxya allahu minhu wa amma thalis fa arada allahu anhu. dafa am xadis boo xamante ne nii dafa am ñetti nit dañoo ñëw dugg si jàkka ji fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ay saxaabaam wër ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen waar ak di leen jàngal. ñett ñooñu kenn njëkk a dugg fekk saxaaba yi ñu ngi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di déglu. kooku bi mu duggee mu toog di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax di jariñu. ñaareel bi ki nga xam ne mooy ñaareel bi mu duggee mu dugg bëgg a génn waaye rus naa génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale. mu daal di rus daal di toog. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kooku day rus na, yàlla subhanahu wa taala tamit daal ko istahya wa jalasa yastami li rasuli sallallahu alayhi wa sallam. dafa rus a génn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii de am na kersaa génn waaye yàlla subhanahu wa taala rus na ko. te loolu ngëneel la, ndaxte aljazaau min jinsil amal. nit ki li nga xamante ne ni moom nga joxe rek loolu lañ lay fay, li nga leble moom lañ lay fay. bi mu rusee yàlla subhanahu wa taala daal koy rus. wa amma thalith ñetteel ki mu dugg si jàkk ji daal di génn. bi mu duggee génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax saxaaba yi ne alaa uxbirukum bi sha'ni thalath. ñetti ñi dugg si jàkk ji xanaa duma leen xibaar seen mbir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amma ahaduhum fa aawaa ila allahi fa aawaahu allah. ki nga xam ne dafa dugg sàkkoo yiir lu ci yàlla subhanahu wa taala, yàlla yiir ko daal koy fat. ay jazaahu bi nadiri fi'lihi, comme li mu def yàlla subhanahu wa taala loolu la ko fay, dugal ko ci yërmandeem, yiir ko ci yërmandeem ak ci ngërëmam. kon dafa sàkkoo yiir yàlla subhanahu wa taala yiir ko, tàbbal ko ci yërmandeem ak ci ngërëmam. te li ñu jële ci xadis boobu rek mooy ne dañoo sopp ci jullit bi mu tegginu ci bu demee ci jataayu xam-xam yi ak jataayu ngëneeli. su gisee ab place boo xam ne kenn toogu fa mu dem toog fa jigee ki nga xamante ne moom mooy joxe xam-xam, comme ni ñu soppee li nga xamante ne ni mooy ku jóg ci jàkka fekk nit ñi ñuy julli nga gis sàppe bu feesul, am na ab diggante bu fa nekk nga dem dugg ca diggante boobu ngir sàppe ba daal di mën a jub. loolu tamit day wane tagg koo xamante ne ni day dem di gëstu di toog ci jataayu xam-xam yi di sàkku xam-xam. ku ñaareel ki dafa am kersa rus yàlla subhanahu wa taala rus ko, ndax rus naa jéggi dem di toog waaye mu toog fa jataay ba yem ngir am kersa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewee jataay boobu noonu. te loolu day tettal ne aljazaau min jinsil amal. nit ki la nga jëf loolu lañ lay fay. naam bokk di ci li ñuy jële ci xadis bi ni mooy ne lii di melow rus ak kersa dañ koy melal yàlla subhanahu wa taala comme ni mu ko melal boppam.
mooy dañuy melal yàlla lii di kersa ci façon boo xamante ne ni moo jaadu moo méngoo ak màggaayu buur bi subhanahu wa taala waaye kersa googu bokkul ak kersa jaam yi ni ñuy amee kersa wala jaam yi ni ñu rusi waaye melokaan la boo xam dañ koy melal yàlla subhanahu wa taala bu méngoo ak màggaayam xamuñu naka la koy defe kenn xamu ko ku dul yàlla subhanahu wa taala comme ni ñuy melale yàlla subhanahu wa taala ne day reetaan comme niñ koy melale yàlla subhanahu wa taala ne day mer comme ni ñuy melale yàlla subhanahu wa taala ne day gërëm comme ni ñuy melale yàlla subhanahu wa taala ne day yërëm comme ni ñuy melale yàlla subhanahu wa taala ne day bëgg comme ni ñuy melale yàlla subhanahu wa taala ne day bañ loolu lépp ay melokaan la yoo xam dañ koy melal yàlla ci lu méngoog màggaayu yàlla subhanahu wa taala ak méngoog li nga xamante ne ni mooy dayoom akuk matam yàlla subhanahu wa taala yàlla mi naan ci alquran inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahhirin yàlla subhanahu wa taala bëgg na gaa yi nga xamante ne ni dañuy tuub di dellu ci yàlla subhanahu wa taala waaye bëgg na gaa yi nga xamante ne dañuy laab di laabal seen xol di laabal seeni cër ci lépp li nga xamante ne ni ay sobe la inna allaha yuhibbul muqsitin yàlla mi naan ci alquran yàlla day dafa bëgg gaa yi nga xam ne dañoo maandu kon lii di melokaanu bëgg yàlla subhanahu wa taala melal na ko boppam ci alquran inna allaha yuhibbu yàlla bëgg na inna allaha yuhibbu tawwabin yàlla bëgg na gaa yi di tuub di dellu ci yàlla subhanahu wa taala inna allaha yarda lakum thalath yonent bi sallam di wax ne yàlla day gërëmal na leen ñett kon yooyu ay melokaan la yoo xam ne dafa sax ci alquran ak sunna ñu koy saxalal yàlla subhanahu wa taala yadhak allahu ila rajulayn lii di reetaan sax na ci sunna yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallam mi ngi wax ci benn xadis nan yàlla day reetaan ñaari gaay yaqtulu ahaduhuma kenn ki day rey moromam te ñoom ñaari ñëpp àjjana lañu dugg muy nekk xadis bu wér-wér kon lii jubluwaay bi rek mooy ne yàlla subhanahu wa taala dafa am ay melo yoo xamante ne dañ koy melal te moom moo ñu ko xibaare ci boppam ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit xibaar ñu ko ci sunnaam ci xadis yu wér-wér waaye dañ koy saxalal yàlla subhanahu wa taala comme ni mu ko saxalale boppam comme ni mu ñëwee ci alquran ak sunna numirruha kama jaat dañ koy saxal comme ni ko yàlla subhanahu wa taala saxalale boppam duñu nuróole yàlla subhanahu wa taala ak mbindeefam yi yàlla subhanahu wa taala màggaayam ak kaweem kenn du ko nuróole ak lenn màgg na te kawe na ñu koy nuróole ak leneen comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran qul huwa allahu ahad yow Muhammad waxal ne yàlla subhanahu wa taala kenn la allahu samad yàlla subhanahu wa taala jaam yépp ci moom lañuy dellu di sàkku ndimbal lam yalit yàlla subhanahu wa taala jurul walam yuulat kenn juru ko amul doom waaye amul li nga xamante ne moom mooy dañ koo jur muy ay waajur walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla subhanahu wa taala amul kenn kuñ koy tollooleel wala ñu koy nuróole yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ba léegi laysa ka mislihi shay wa huwa as-sami'ul basir yàlla subhanahu wa taala amul kenn ku mel ni moom waaye yàlla subhanahu wa taala day dégg waaye day gis qaala subhanahu fala tadribu lillahi al-amsal inna allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ba léegi ne bu leen di jël ay misaal di ko nuróol ak yàlla subhanahu wa taala yàlla moomu day xam na waaye yéen xamu leen kon jullit bi day saxalal yàlla subhanahu wa taala li nga xamante ne saxal na ko boppam waaye lu mu saxalalul boppam kenn du ko saxal loolu moom mooy pas-pas bi wér yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci ak saxaaba yi kon li war ci jullit bi mooy mu ragal yàlla subhanahu wa taala jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu imaam yi di a'immatul sunna te mooy gëm turi yàlla yi subhanahu wa taala ak melokaani yàlla yi di ko saxalal di ko wax comme ni ko yàlla subhanahu wa taala indi ci alquran ak sunna waaye pas ko ci sa xol gëm ko ne ay tur la ak ay melokaan yoo xamante ne dëgg la ci yàlla subhanahu wa taala ay tur yi dëgg la te dañ koy saxalal yàlla subhanahu wa taala te lu méngoog màggaayu yàlla subhanahu wa taala akuk tedd ngaam waaye di ko dàqal bépp wàññeeku waaye di ko saxal gépp mat moom yàlla subhanahu wa taala di wax ne laysa lahu mathil amul luñ koy nuróoleel wala ñu ko koy tollooleel
moom yàlla subhanahu wa taala amul morom te yàlla subhanahu wa taala moo gën a xam ay melokaanam moo gën a xam naka la ay melokaanam moo ko gën a xam jaamami laysa kamislihi shay amul luñ koy nuróoleel lenn luñ koy nuróoleel aji dégg la aji gis la dañ koy saxal comme niñ ko ñëwee ci alquran ak sunna ñuy wax ne dëgg la ay melokaan yu dëgg la waaye ay tur yu nekk dëgg la lakin min gayri tahrif duñ ca changer leen wala taatil duñ ca dàq leen wala takyif duñu gëstu nu mu nekke yàlla moo xam nu mu nekke waaye dañ koy saxal comme nu mu ko saxale andi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxale wala tamthil duñ ko nuróoleeg jaamami wala leen bal naqulu kama qaala salaf waaye dañuy wax comme na ko salaf yi waxee ci saxaaba yi ak taabiin laysa kamislihi shay wa huwa as-samiu al-alim amul lenn lu nu roog moom yàlla subhanahu wa taala aji dégg la aji gis la kon loolu dañ doon leeral rek melokaan yooyu yàlla subhanahu wa taala melal boppam ci xadis bii nii nee na ki nga xamante ne moom mooy ñaareel bi dugg na fastaxya allahu minhu dugg na daal di am kersa yàlla subhanahu wa taala daal koy rus nee na kii nga xamante ne moom mooy ñetteel bi nag dafa daal di dëddu te yàlla subhanahu wa taala daal koy dëddu cheikh bi mu ne fa hada yadullu ala al amali bi sunna al mustahaba mu ne loolu day teetal ne lii di sunna boo xamante même buñ sunna buñ sopp la julit bi da koo war a def waru koo bàyyi bu mu wax rek ne li sunna bu ñu feddali la wala sunna la da koy bàyyi waaye daf julit bi daf kaa war a def ndax ku jublu ci yàlla yàlla jublu ci yow waaye képp ku dëddu yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala daal lay dëddu cheikh bi mu ne wa illa السنة الواجبة هذه لا يسامح أحد في تركها إلا العاجز cheikh bi mu ne waaye sunna boo xamante ne nii bu war la kenn du ci baal kenn benn jaam kenn du ko baal lu dul mu nekk koo xamante ne ni ku lottu la am na ngànt lu ko dal cheikh bi mu ne fa hadihi tarawih min hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xaafada alayha sahabatuhu min ba'dihi fa kaanu yuqimuunaha fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalfa ubay ibnu kaab cheikh bi mu ne lii mooy tarawih te mooy julli naafila ci weeru koor mu nekk ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallam wattu woon ko ay saxaabaam wattu woon ko ginnaaw moom dañ ko doon taxawee di ko julli si jàkka yi di ko julli si jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy saxaaba yi ñu doon jiital seen imam muy ubay ibnu kaab radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm te moo nekkoon imaamu saxaaba yi di bi leen doon jiite ci salaatu tarawih parce que moo nekkoon jàngkat bi nga xamante ne mooy jàngkatu saxaaba yi comme imaam yi nekk si jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kaaba gi si jamono ji ubay ibnu kaab jamono jooju moom moo nekkoon jàngkatu saxaaba yi yu kaanu yusalluunaha xalfa ubay ibnu kaab saxaaba yi dañ doon julli ubay ibnu kaab moo nekkoon seen imaam ñu taxaw ci ginnaawam bokk na ci aima yi tamit tamim addaari radiyallahu anhuma yal na leen yàlla subhanahu wa taala gërëm ak mbooleem saxaaba yi fa yanbaghi al muhaafada alayha cheikh bi mu ne li war jullit bi mooy mu wattu li nga xamante ne moom mooy julli tarawih bañ koo sànq wal iqbaalu alayha ak jublu ca li tuktaba fi saxaifika ngir yàlla subhanahu wa taala ëllëg mu bindal ko ci téeréem boobu nga xamante ne ni jëfam yépp ci la ko yàlla subhanahu wa taala di bind ngir ëllëg mu fekk ko ci téeréem wa yakunu laka bi dhalika al ajr ngir yàlla subhanahu wa taala bindal la ci loolu yiw ak wal iqtidaau bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii moom moo ko sunnaal wala tahrim nafsaka minha julit bi waru koo xañ bopp wala taatadir bi tijaara wa talabi rizq warul bàyyi tarawih naafila ngir commerce wala ngir dem na damay liggéey damay sàkk wërsëg waaye julit bi dafa war a bàyyi lépp weeru koor dem julli ji naafila li ak tarawih ngir yool bu rëy boobu noonu bañ koo sànq fa hada baada salaati tarawih wala mudda qasira cheikh bi ne ki nga xam dafa am yittey àdduna ci wàllu commerce ak dem sàkku wërsëg wala liggéey bu ginnaaw bu julee tarawih ba pare mu daal di dem sàkku ci li nga xamante ne moom mooy wërsëgam ak dem commerce ndaxte cheikh bi mu ne diir bu gàtt la jullit bi diggante bi muy julli tarawih guddul cheikh mu ne wa rizqa ala allah wa bi yadillahi subhanahu wa taala nee na lii di wërsëg yàlla subhanahu wa taala moo ko yore te ci loxo yàlla subhanahu wa taala la nekk kon dara du la sànq ci sa wërsëg cheikh mu ne fajma bayna al husnayayn lii di ñaari yiw yi bu fexeel ba bu ko sànq muy jaamu yàlla subhanahu wa taala di fekke tarawih boo noppee nga dem sàkku sa mbirum àdduna ak li nga xamante ne moom mooy say commerce cheikh bi mu ne bayna talabi al ajri bi salaati tarawih wal qiyaami ma al imam xata yansarif taxsul ala qiyaami laylatin kaamila cheikh bi mu ne leeral na xadis bi leeral na ne lii di yoolu julli naafila muy tarawih ak
nga ànd ak imam bi ba keroog muy pare ci julli gi cheikh bi nee na kooku yàlla da koy bindal qiyaamu layli kaamila te mooy ku taxawee guddi gi yépp yàlla subhanahu wa taala loolu boobu la koy bindal. cheikh bi mu ne boo paree nag nga daal di dem ci say mbir ci say yitte ak ci say liggéey ak ci say commerce. cheikh bi mu ne wala yudiu alayka shay te amul dara loo xamante ne moom moo lay raw di nga fekkee lii di jaamu yàlla ak yool yu rëy yooyu ci nekk lii di sa wàllu àdduna tamit doo ko perte di nga dem am ko. cheikh bi mu ne hada fi alladi yansarifu li tijara wal bay' wa shira wal kasb. cheikh bi mu ne loolu moom la ñuy wax ki nga xamante ne nii dafa bëgg a bàyyi li nga xam ne moom mooy tarawih dem ci commerce wala muy dem di jënd ka jaay ak dem di sàkku li nga xamante ne moom mooy wërsëg. cheikh mu ne fa kayfa billadi yansarifu ila al qiil wal qaal. cheikh mu ne ki nga xamante ne nii nag moom mooy bàyyi lii di julli tarawih dem ci loo xamante ne nii ay waxal yu amul benn njariñ la. cheikh bi ne kooku moom moo gën a garaaw. cheikh bi mu ne wal qanawaat al haabit wala mu dem di seetaan ay seen wala ay télé yoo xamante ne nii ay mbir yu bon lañ fay def wal bath al xaasir ay mbir yoo xamante ne nii da koy perteloo ci li nga xamante ne nii moom mooy diineem. cheikh mu ne fa hada diyaa. cheikh mu ne loolu ak perte la wa tafritun ak sàggante la wa sa yandamu saaxibuhu amma qalil. cheikh bi mu ne kii def loolu ëllëg dina réccu li nga xamante ne nii moom la doon def te mooy bàyyi tarawih dem di seetaan ay télé di seetaan ay seen yoo xamante ne nii dalay soriloo li nga xamante ne moom mooy njubug yàlla subhanahu wa taala. cheikh bi mu ne fala tanshagil bul di yittewoo wala ngay occupé ci mbir yoo xamante ne nii daf lay sànkloo li nga xamante ne moom mooy yool yu rëy yooyu. cheikh mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul xaasirun. cheikh mu ne yéen yàlla mu ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran yéen gaa yi gëm yàlla lii di seen alal wala seen njaboot bum leen caaxaanloo wala mu leen di fàtteloo wala mu leen di sànkloo li nga xam ne moom mooy tudd yàlla subhanahu wa taala. yàlla mu ne képp ku def loolu topp sa àdduna wala nga topp sa alal wala sa njaboot bañ fàtteloo la li nga xamante ne moom mooy tudd yàlla ak jaamu yàlla subhanahu wa taala. cheikh mu ne gaa yooyu de mooy gaa yi perte. yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax aaya boobu suratul munafiqun ci laaya juróom-ñeent. cheikh mu ne hada yaruux li tijaratihi wa yatruk salaatu tarawih wa huwa alxaas. cheikh mu ne képp ku dem ci sa commerce ak sa mbiri àdduna bàyyi salaatu tarawih te mooy naafila. cheikh mu ne kooku mooy ku perte kama fi hadi al aya comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee ci aaya bi fa ala al muslim an yatadakkar. cheikh bi nee ne li war jullit bi mooy muy fàttaliku ak di teewlu loolu wa an yuxaafida ala hadihi sunna mu wattu sunna bu màgg bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal muy ànd ak jullit ñi di julli ngir mu am yool ak tuyaaba yàlla bindal ko subhanahu wa taala. wallahu jalla wa ala la yudiu ajra man ahsana amala. képp ku jëf-jëf ju baax xamal ne yàlla subhanahu wa taala du neenal sa jëf jooju noonu dina la ko fay ba gën a rafet dina la ko fay ba gën a mat. kon foofu la waxtaan bi di yem tey muy keppaaru koor di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu taxawee ñu ba ñu mën a matale li nga xam ne moom mooy weeru koor gi. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci ay fitna moo xam fitna yu feeñ la wala yu nëbbu te yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci àdduna defal ñu jàmm ci àdduna ak àllaaxira musal ñu ci lépp luy lore. di wax yàlla subhanahu wa taala dana ñëw ngi taxaw ci sa bunt bi yow yàlla subhanahu wa taala jublu ci yow yàlla nañu boole ci sa gaay yu baax yi jéggal ñu suñuy bàkkaar jéggal suñuy waajur jéggal julli ñi ñëpp ñiy dund ak ñi faatu ci ñoom yow yàlla sa yërmande lu yaatu la yow mi yërëm ñëpp képp ku ñu yërëm yaa ko yërëm yàlla nag ñu yërëm. sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain